waaye ku ci ameloon mbokkum jullitam wala dëkkandoom lu ko wóor ne def na ko ko it nga dem ba ca moom mu ne ko jàpp loxo baal ma àq ci nàngam bañ ca rus bañ ca rëy bala mu ko toppanteeg moom foo xam ne dana ko fay te du am lu mu ko fayee lu dul ay jëfe yu baax la ñu fab di ko jox. kon koor ku cee jëm am na wàccaay benn mooy woor ñaareel biir fexe boo cay dugg ba ñu yoral kenn dara. santaat yàlla nag ci fekk gi ñu fekkaloo ren jii ba nëgëni si ñu di ko waxtaane ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla xamaloon na ko ci alxuraan ne pexe muñ la fexeel nga mucc ca bul yëkkati mbagg boo ko xamee ak boo ko xamut baaxu suñu borom ngee walaw la fadlullahi alayka wa rahmatuhu la hammat taifatun minhum an yudilluuk wa ma yudilluuna illa anfusahum wa ma yadurruunaka min shay